El Hadj Ndiouga Kébé ndekete yow moo fi jaar xam nga casino soo koy dégg da ngay foog ni ay mbiru tubaab rek la waaye ndekete doomu Sénégal en réalité moo xàll yoon bi moo tax su fekkee personnel bi yëpp ay doomu Sénégal lañu dafay gën a rafet te dañ leen di gërëm di leen sant également ci seen taxawaay lépp nag yombul moo tax 1er mai nekk fête boo xam ne dañ ci profiter pour mën a gën a ñaax dirigeants yi ñu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne sans eux pas d'entreprise. li ni mel muy Christophe Petit di seen directeur général wala sax seen PDG di Adnan Oudrouge xam nga ñoom ay sénégalais lañu macha allah. ñooñu ñoo seq li nga xamante ne moo di seen société ñoo koy diriger ànd si également ak seen DAF di monsieur Moussa Liba teew fi tey war a jël kàddu gi après les délégués madame Diallo également la DRH la présidente de l'amicale des travailleurs les retraités et les secrétaires généraux des syndicats. kon nag mbir bi tàmbali na parce que si El Hadj Ndiouga Kébé l'a créé depuis déjà 1970 me dit-on, il a voulu créer un espace de 150 mètres si la tàmbalee ñu tuddee ko nag Sam waaye nag avant dégg naa Sam saf sàpp la tuddoon. ñëpp jóg ñu benn 1 minute de silence ñu jagleel ko ñu nga xam ne dañu nekkoon ci kër gi te yàlla def liggéey muy suñu benn collègue bu ñuy wax Mamadou Ndiaye nekkoon fii ci entrepôt bi waaye suñu père Ndiame Anne barki démb la suñu borom jël ñu jagleel leen 1 minute de silence laata ñuy tàmbali discours yi. Bonjour. Monsieur le directeur général de la Société dakaroise des grands magasins, la DAMAG. Monsieur le directeur administratif et financier. Madame la directrice des ressources humaines. Chers cadres de la DAMAG. Monsieur le directeur de magasins. Monsieur les secrétaires généraux des centrales syndicales. Mesdames, Messieurs, chers collègues, chers invités, cette année encore, à l'instar des travailleurs du monde entier, nous voici en conclave pour célébrer une journée symbolique et très historique, le 1er mai, aux Fêtes du Travail. C'est un honneur pour moi, secrétaire général du collège des délégués syndicaux de la DAMAG, de porter la voix de mes camarades, à qui je dois reconnaissance et gratitude. Mon intervention ne saurait déroger à la règle qui voudrait que tout discours de ce jour soit singulièrement dichotomique. Pour d'une part, rendre un hommage mérité à tous ceux qui se sont sacrifiés pour la consécration de cette journée. Et d'autre part, exposer les revendications des dignes travailleurs que nous sommes. Partout, le décor est le même et en dit assez. Des marches, des pancartes brandies, des slogans scandés pour dénoncer et réclamer. Il y a toute une histoire relative à cette journée, encore circonstances et hommes, dont les plus phares restent les événements de Chicago 1886, à l'occasion desquels
des ouvriers engagés ont payé de leur liberté et de leur vie, pour le seul tort de réclamer la réduction de leur temps de travail de 12 heures à 8 heures par jour. Le sacrifice est certes énorme, mais le résultat acquis demeure et s'est internationalisé. De là est né le syndicalisme pour organiser les travailleurs et lutter pour l'amélioration de leurs conditions de vie et de travail. Faut-il le rappeler? Le discours revendicatif est inhérent et consubstantiel à la célébration de cette journée. C'est pourquoi un penseur disait: la fête du travail revendique plus qu'elle ne remémore, car elle nous projette dans l'avenir. C'est le lieu de dire que nous réclamerons toujours et encore, non pas parce qu'on est exigeant ou égoïste, mais plutôt parce que les charges à assumer suivent la course du temps. Le contexte de mai 2023 est celui de la cherté accentuée et généralisée de la vie, au point que la garantie du nécessaire devient difficile, voire impossible, pour de nombreux travailleurs. Alors, sans embâche, nous, travailleurs de Damac, notre chère entreprise, réclamons de vive voix l'augmentation substantielle de nos salaires. Monsieur le directeur, augmenter nos salaires, c'est rendre heureux et stable toute une masse d'individus et de familles. Mais ce serait aussi un acte supplémentaire de motivation. Nous en appelons à votre humanisme et votre générosité qui ne font guère défaut. Notre mémoire pêcherait si nous devions nous limiter juste au salaire, sans pour autant citer d'autres questions non moins importantes, telles que revoir l'imposition des primes de dimanche et des jours fériés, instruire un plan de formation continue pour le personnel, apporter plus de transparence sur le calcul de la démarque inconnue, symbole de l'intéressement, une harmonisation des bons à 50 000 francs CFA, mais également une reclassification du personnel après un nombre d'années pour une même catégorie. Je ne saurais terminer mon speech sans vous faire part de notre reconnaissance et de toute notre satisfaction pour les nombreux acquis du collège auprès de vous. Changement de l'IPM avec une prise en charge à hauteur de 80% pour le personnel et leurs familles. Suppression de la catégorie 4 au sein de l'entreprise Damag. Augmentation du bon de scolaire de 40 000 francs à 50 000. Une augmentation cette année de 5% de la masse salariale en fonction des catégories. La revalorisation de la ligne de caisse à la catégorie 6. Une mise en place du service hygiène, qualité et sécurité pour lequel nous demandons un renforcement en capacité matérielle et humaine. Cette année, la fête du travail est exceptionnelle pour nous, travailleurs de la Damac. Car au-delà du caractère particulier de la journée, nous célébrons nos retraités ici présents, à qui nous souhaitons une excellente seconde vie après Damac, mais à qui nous rassurons que le flambeau est entre de bonnes mains pour assurer la relève et maintenir notre leadership dans la grande distribution au Sénégal. Merci de votre attention. À l'année prochaine, Inch'Allah. Que Dieu bénisse la Damac
et que Dieu bénisse le Sénégal. Bonne fête. Monsieur le directeur général, Monsieur le directeur administratif et financier, Madame la DRH, chers collègues et membres, chers invités, l'amicale des employés de la DAMAC, sous l'égide du Collège des délégués, a été créée le 4 novembre 2021 et a pour but d'unir les membres animes d'un même idéal, de créer entre eux des liens d'entente et de solidarité, et cultiver l'esprit d'entrave et de partage, et de développer une politique de protection socio-professionnelle de ses membres. Elle est composée de 477 membres, répartis entre les 13 magasins, casinos, U, Entrepôt Sam, la direction et Happy Wood. Pour le moment, les ressources de l'amicale ne se composent que de produits, des cotisations de ses membres. L'amicale, pour ses débuts, prend en charge les événements suivants, et ceci concernant directement l'adhérent. Pour les décès, père, mère, époux et épouse, enfants, 150 000 francs une fois. Mariage ou baptême, 50 000 francs tous les 5 ans. Pèlerinage Mecque et Rome, 100 000 francs. Retraité, 100 000 francs. De novembre 2021 à avril 2023, les cotisations s'élèvent à 7 735 000 francs. Depuis sa création à nos jours, l'amicale a eu assisté 101 membres pour les événements suivants. 24 membres pour décès à hauteur de 3 600 000 francs. 74 membres pour mariage ou baptême pour un montant de 3 700 000. 2 pèlerins pour 200 000 francs. Un retraité pour 100 000 francs. Soit un total de décaissement de 7 600 000 francs. Ainsi, le solde de la caisse de l'amicale au 30 avril 2023 est de 137 000 francs. L'amicale tient aussi à magnifier le geste de certains ayant droit qui ont tenu à ne pas en bénéficier, car voulant s'approprier l'esprit de solidarité et d'entraide prône plus haut. Sur le plan administratif, il faut noter que l'amicale des employés de DAMAC dispose de son récépissé délivré le 5 mai 2022 par le gouverneur de la région de Dakar. Merci à tous et bonne fête. Deuxième coopérative, commencé depuis 2008. Nous avons fait des këyit, mais nous avons dëkk seeni kër. Troisième bi mooy bi ñoom Dieynaba Mbodj ñoom aussi am na quelques erreurs mais xam naa léegi yàlla ci sutura. Troisième bi mooy bu ñoom Charlemagne kon boo xoolee mën nañu politique personnelle bi mooy bëgg nañu képp ku nekk DAMAC nekk fi embauché wala contractuel nga am suuf boo moomal sa bopp pour sa njaboot te loolu aussi ñu ngi ciy exercer suñu direction mu jàppale ñu ci certes mu ñuy jàppale mais jàppale bi des na dañ bëgg ñu gën cee jàpp waaw léegi man comme dañ ma jox dépourvu bi je pense que bu ñu paree tey añ bi nii képp ku bokk ci coopérative d'habitat bu njëkk bi nga toog ñu gën ci waxtaanaat parce que am na ay gàllankoor yu ndaw mais bëgg nañ ci waxtaanaat daal. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, Monsieur le directeur général de la DAMAC, Messieurs les représentants des syndicats, Messieurs les représentants de la communauté Lébou du Cap-Vert, représentés ici par mon ami, mon frère, Awala Mboka, le Djaraf Youssou Ndoye, merci.
Monsieur le directeur administratif et financier, Mesdames, Messieurs les récipiendaires et les retraités, Mesdames, Messieurs les délégués du personnel, chers invités. Aujourd'hui, lundi 1er mai 2023, ici à l'Antrepôt de Sam, nous voilà réunis pour la cérémonie traditionnelle de remise de médailles et par la même occasion le pot pour nos vaillants retraités. Ce n'est pas sans émotion que je m'adresse à vous en ce jour mémorable, plein d'histoire, qu'est la Journée internationale du travail. Je veux commencer cette rencontre en adressant à toutes celles et à tous ceux d'entre vous qui vont ainsi être honorés en présence de leurs familles et amis, mes plus vives et chaleureuses félicitations en ma qualité de directrice des ressources humaines et au nom de la direction générale, représentée ici par son directeur administratif et financier, M. Moussa Liba. Merci de votre présence. Oui, messieurs, dames. En effet, après des années de bons et loyaux services au sein de notre entreprise, nos mamans, oncles, papas, pour ne pas juste dire nos collègues, nous ont quittés au profit d'une retraite bien méritée. Je voudrais rappeler le travail extraordinaire que ces braves dames et messieurs ont réalisé en prenant en main les rênes de leurs différents services. C'est grâce à leur dévouement et leur énergie que notre entreprise peut se targuer aujourd'hui d'occuper une place de choix dans un environnement concurrentiel difficile. Beaucoup parmi nous se souviendront de la patience et de la pédagogie dont vous avez fait montre et vous allez nous manquer, chers collègues. Non seulement à raison de votre professionnalisme, mais aussi de la bonne humeur que vous transmettiez à chaque occasion. Nous avons une pensée pieuse à tous nos disparus, en l'occurrence mon jeune frère Modounia Di Hassan, en ce jour d'anniversaire, puisqu'il nous a quittés un soir du 1er mai 2019. Mais à deux de nos récipiendaires, feu M. Ibrahim Diallo, qui était au casino Almadi au rayon fruits et légumes, et M. Amadou Gueye de Applewood, feu Amadou Gueye. Nous vous souhaitons une bonne retraite, tout en espérant que vous allez retrouver vos passions auxquelles vous allez pouvoir vous consacrer auprès de vos familles. Cette partie de la cérémonie est le meilleur moment pour l'entreprise de vous offrir des cadeaux de départ, lesquels nous espérons vont vous plaire en guise de reconnaissance et de gratitude pour le travail remarquable que vous avez eu à réaliser à nos côtés. Suite à cela, nous allons procéder aussi à la remise de médailles correspondant à la fin de votre vie professionnelle. Et pour ceux qui sont encore là, cette distinction marque une étape dans leur vie de salarié. À cela, je souhaite une poursuite d'activité aussi heureuse que possible et surtout humainement valorisante. Je vous remercie en renouvelant à chacune et à chacun d'entre vous mes plus sincères, mes plus cordiales et mes plus chaleureuses félicitations pour une médaille ou un cadeau que je vais maintenant vous remettre individuellement. Ensemble, mesdames, mesdemoiselles, messieurs, mes chers collègues, fêtons le travailleur. Et merci encore aux récipiendaires pour ce qu'ils ont apporté à notre chère société qu'est la DAMAC. Merci aux retraités et donc à tous les membres de mon personnel pour ce que vous continuez à apporter. Vive les travailleurs, vive DAMAC, que la fête soit belle. Merci beaucoup. Je ne saurais terminer en exprimant ma joie de recevoir un membre des expatriés. Il est là présent. Il est venu accompagné de sa belle dame, M. Kouka. Merci encore de votre présence. Merci. Nous sommes en 1977, excusez-moi. Elle a démarré le 27 juillet 1977. Je vais en 1 mois, 7 jours, ou bien 9 jours, quand je suis né. Elle a démarré. Donc, c'est une brave dame qui est là. On la prend en témoin, donc elle peut parler au nom de tout le monde, des anciens retraités. Merci, maman. Je suis venu ici, metti woon na muy début bi difficile boo xam ne yéen ñii ci seen bopp yéen xale yi su ma leen ko waxee sax du ngeen ko gëm ba ma fiy commencé mi-temps lañ ma fi jëlee may fayeeku 16 000 francs par weer 16 000
je vous dis bien te wax dëgg yàlla sama 16 000 yooyu dafa doon barkeel ndax ci laa yore woon sama kër en 1977 yàlla di dox demoon di jox mujj gi ñu jël ma plein temps may fayee ko 32 000 francs ci kër gii te booba nag jamono neexoon na mais nag su ma muñu loon loolu tey li ma fi mujjee fekk li ma fi mujjee du ma fi fekk moo tax en général dañ leen wax toujours soo muñu lu naqari lu neex du la fa fekk ma leen di ñaan nag yéen xale yi fi nekk ngeen gëm yàlla te doyloo nit ki dafay doyloo boo doyloo rek li ci des yàlla dañ ci teg loxoom parce que day metti nga koy muñ ñu lay wax metti na muñal nga naan ñii de lii wala laa te fekk na ki la naan muñal kooku mooy sa mbokk ndax ki la dul digal nga muñ kooku du sa mbokk safaan ba la lay digal tey loolu yàlla nañ ci yàlla musal waaw di leen ñaan nag wax dëgg yàlla yéen ñëpp ngeen gën a góorgóorlu ndax ñun metti woon na mais gëm nañu yàlla doolewu nan li ñu am ñu jàppante woon nag ci kàttanu yàlla jàppante mooy andi jàmm ma leen di ñaan yéen magasin yi yéen ñëpp da ngay war a nekk benn loo xam ne ñun anciens yi noonu lañ fi nekkee woon bu fi musaan am xew ñun ñëppay dem magasin yi kenn du des dañ doon gaare car rapide Njaga Njaay ñëpp ñëw ñu bokk ñu ñëpp ànd dem ci borom xew ba te gis naa ne léegi loolu damak amatu fi damak léegi magasin par magasin la magasin bu xewle sama waa magasin ñooy dem te loolu rafetul ndax société bi yéen a ko bokk mais am na ci ñoo xam ne xamante wuñu te loolu ba léegi bokkul ci lu rafet ñun loolu daluñu woon wax dëgg yàlla daluñu woon moo tax ñu bëgg ngeen jéem a lëkkaloo nekk benn ngeen di demlante di ñëwlante ku am jàmm ku am xewu jàmm ñëpp dem ku am safaan ba kenn ñaana ko yàlla mais ci àddina la bokk ñëpp ànd dem mais bu kii ne damay demal kii du ma demal kee kenn du ma demal kii du ma demal kee déedéet loolu baaxul loolu taxul ñuy wax mbooloo association la dimbalante di xàccandoo di dóorandoo ba léegi fi mu ne ni yàlla seede ne dañoo defaat benn groupe retraité di ci waxantaanaat di mel ni ñu nga woon ci sàmm bu njëkk ba léegi ku dégg sa morom da ngay kontaan ku dugg wax da nga ne ay yow namoon naa la diw fekk na presque ay 30 ans 25 ans ci ginnaaw gisante wuñu mais mujj gi léegi dañoo gën nekk en association comme ni ñu fi nekk woon fii Damak ku wax sa morom day mel ni yaa nga nekk ca sàmm di liggéey te loolu yëpp soudure bi ñu amoon ci ñun moom moo ko waral mais loolu amul ci yéen te wax dëgg yàlla loolu war ngeen cee veiller te parce que du lu rafet jàppante leen te yàlla rek tax wax dëgg yàlla ñu mbooloo mooy doole te yàlla mbooloo bu amee jàmm yàlla day am jàmm parce que yàlla jàmm la bëgg donc dimbali leen ñu dimbali seen bopp ngeen mel ni ñu meloon ñun ñi seen tante yi seen yaay yi ni ñu meloon ngeen jéem a mel noonu ba am li ñu am ci kattanu yàlla neexul nag parce que tamit Damak ku nelawul doo fi muñ doo fi toog de parce que dara xëyul sotti te neexoon naqari woon na torop nag ñun li ñu fi fekk yéen fii kan lañ fi jël ay mi-temps di la fay ay 16 000 francs wala 32 000 doo ko mu sa nangu te ñun fekk nañu fi mais fekk nañ fi ñu muñ ko nag ba li ñu fi jëlee bi ñu fiy jógee wax dëgg yàlla sant nañ yàlla amuñu li ñu gënal de mais sant nañ yàlla ndax am na suñu morom yoo xam ne ñeen nañ ñu te loolu yëpp ñun ñoo ko fi xaar donc boo xaaral lu naqari lu neex du la fekk ñu leen di ñaaxaat nag ngeen toog gëm yàlla te ñi njiit nañu dimbale seeni employé bu defee safaan ba bu ko booleeg direction woo ko ba mu ñëw ci ruq nga waxtaan ak moom ne ko diw li nga def ni kat gis naa la bu ëllëgatee bu mu la dal kooku bu dee nit la dina def li nga ko wax su ko deful nga seetaan ko mais bu mu yàgg ba nga koy boole monsieur André mos na maa woo bu ci bureau mu ne ma man ki ne lenn laa bëgguma responsable bu may boole ak nit ndax man suñ ma boole dàq rek laay def te bëgguma dàq kenn donc su ma sajoon nag su nit defee dara woo ko ci ak yow ak moom nga ne ko bàyyi sàcc parce que sàcc baaxul su ko defee kooku dina bàyyi sàcc lii fu nit kii dëru André ci boppam moo ma ko wax en tant que DG waaw donc xam nga loolu bu fekkonte ne du nit xam nga du ma ko wax ndax moom directeur mais mën na ma ko bañ wax mais barki Seydina Mohamed ak kaaba ga ma jógee moo ma ko wax de bouche à oreille dama yedd leen seen employé yi koo gis mu def daal woo ko à l'écart ne ko diw je t'ai vu prendre quelque chose la prochaine fois il ne faut pas le faire bu dee kooku nit la dina ko arrêté mais su arrêté wul na nga bàyyi ko te xam ni kooku bés bu ñu koy jàpp du la fa fekk man loolu arrivé na ay maintes fois ay nit jàpp nañ leen te man fekkuma fi te dañ daan def ma leen di yedd ñu may mere koo ci woo yedd ko mu mere la mais wala mere 2 jours 3 jours day bàyyi mais nag nga xam nag ne yow sa devoir nga def
moo tax yàlla da lay suturaal ba saay bu safaan di am du la fa fekk donc yéen ñi fi des jàppale leen seen bopp jàppale seeni mbokk yéen ñi ngeen jiite woo leen di leen waxtaan ak ñoom di leen ñaax parce que ku ci nekk da ngay xam ne yow jiite ay nit taxul nga gën ko jiite taxul nga gën kenn yàlla moo la teg nga jiite parce que toujours ci dara il faut mu am ko jiite am ko féete suuf wa illaa mënut a ñàkk. kon nag pour nga jóg génn si loolu noo ngay def da ngay jiital yàlla foo toll parce que borom xam-xam bi dañ ne soo gisul yàlla yàlla mi ngi lay gis kon bàyyi ko xel ku muslu rek yàlla moo lu musal dëkk bi nag dafa gën a metti mooy que casino rek nekkatu fi yàgg na ay concurrent ñoo noonu donc part de gâteau bi ni ko Camiso doon amee dafay wàññeeku léegi naka ñuy def ñun pour que suñu part de gâteau ñu mun ko conserver ci taxawaay yu gën a rafet mooy que la direction générale elle est là moom mooy définir politique commerciale bu société bi am na règle yu muy toog am na direction commerciale am daafam am directeur de l'entrepôt avec des directeurs de magasin ku nekk am na benn fonction booy remplir ak yéen ñi nga xam ne yéen a leen jàppale ku nekk na respecter fonction xam naa lan moo nekk ci fonction directeur de magasin dafa metti yaa fay jëkk presque yaay mujj lu yàqu yow la bu baaxee yow ak ñëpp ko bokk ko ku mel noonu suñ ko jiitalee gëmal ne yàlla moo tudd jiitam ci sa kaw jàppale ko pour mu réussir su réussir yéen ñëpp a réussir du fait que part de gâteau bi ne dañ ko bokk ak ñeneen góorgóorlu leen ci seen service ngeen gën ko rafetal accueil bi mu baax les produits mu nekk produit de valeur yoo xam ne yéen ko mun surveiller ba client bi ñuy am satisfaction ci loolu ñun ci loolu rek nañ mun leen wax ak yéen yedda leen ci te di ñaan yàlla aussi mu jàppale leen parce que yombul xam nañ loolu kon nag seen taxawaay yal na ko yàlla gën a dëgëral société bi yal na gën a yàlla yokk njarte bi juboo am fi yàlla wàcce naataange may leen fan wu gudd ba ngeen liggéey ba jël retraite ba seen doom yi aw leen comme nun ko defaree. yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon taxawu kër gi ba ni mu mel nii tey ba ñun tey ñu am responsabilité bi ñu ngi leen di ñaanal retraite bi ngeen nekk yàlla doon retraite bu paisible comme ni ko DRH di waxee tout le temps di remercier di nuyu aussi tout le personnel de la DAMAC di nuyu invités yi di nuyu aussi les délégués du personnel kaddu gi may jël nag kaddu Sara Camara la comme li ma ko waxee léegi mooy secrétaire général fédération bi nga xamante ni mooy fédération bi ëpp plus de représentativité sur les délégués du personnel de Casino DAMAC parce que je rappelle que sur 42 délégués tous les 40 délégués sont de cette centrale syndicale dirigée par Sara Camara fi may njëkkee sama kaddu te Sara wax ma ko nee na mu ngi ñaanal Père Beydila Kane di ko ñaanal yàlla yëkkati ko yàlla fëgg boppam parce que nee na événement yu mel nii kenn daaw ko jiitu ci bërëb bii bu yàlla dogalee nag wér-gi-yaram sutante nee na day baax ñu fàttali ko mbooloo mi xam ni moom il a été toujours présent sur cette manifestation là donc ñu ngi koy ñaanal yàlla fëgg boppam. En tant que secrétaire général de la Fédération nationale des travailleurs du Sénégal, Sara Camara tient à remercier toutes les entreprises affiliées à cette centrale syndicale, que sont Oxfam, SIBA, CCS, LCS, West Africa Water, Nyambour SA, Fabri Metal, Captrans et Casino DAMAC. Il félicite l'unité syndicale autour de ce collège, le collège de DAMAC. Sara tient à vous féliciter incessamment pour cette unité syndicale, pour la lutte que vous menez quotidiennement au service du personnel. Il tient à vous remercier. Il a tenu à rappeler que l'histoire, que tout a commencé en 1886, où des travailleurs à Chicago se sont donnés corps et âme pour réclamer une seule chose, la journée de 8 heures. Parce que comme le secrétaire général Mamour Diagne l'a dit tout à l'heure, ces travailleurs-là faisaient 12 heures de temps. Ils faisaient des heures supplémentaires non payées.
Et depuis l'avènement de 1886, il y a des règlements qui ont été instaurés et qui ont permis à ce que la journée de 8 heures soit respectée. Comme je l'ai dit, des travailleurs s'étaient mobilisés pour la réclamation de la journée de 8 heures et le paiement des heures supplémentaires. Mais nous, au-delà de ce que Sara Camara fait pour le syndicat, nous, en tant que collège du délégué, tey bu ñu amee primauté tey di casse di xeexal personnel bi pour des augmentations, c'est grâce à lui. Il faut féliciter Père Sara Camara, qui est un homme infatigable pour son dévouement et son engagement et sa détermination pour l'unité syndicale. Donc ku mel noonu bu ñu ko amee tey mbooloo mi dañoo war a xam exactement le rôle essentiel qu'il est en train de jouer ci lan pour delloo àq ak yelleefu travailleurs yi. Parce que il faut le dire, les entreprises privées tey li gën a metti ñoom ñoo koy jànkonteel. Boo xoolee ci entreprise yi nga xamante ne c'est des entreprises publiques, ils ont reçu des augmentations conséquentes, mais tey fi difficulté bi nekk mooy ci entreprise privée yi. Et ci occasion boobu tey incha allah, parce que tout à l'heure les centrales syndicales seront reçues par le président de la République au palais, et yàlla dogal na tey l'honneur encore a été porté sur notre choix. Nous allons représenter le syndicat accompagné de Sara Camara tout à l'heure au palais de la République, et nous allons défendre ce que nous avons toujours combattu, muy lan, à ce que la convention collective du commerce soit révisée. Parce que toutes les difficultés que nous rencontrons dans notre lieu de travail, certes, parfois la direction fait des efforts, mais difficultés yi ñuy rencontrer yëpp, c'est parce que cette convention elle est obsolète. Une convention qui date de 1957, et depuis 1957 il n'y a eu qu'une seule révision. Je crois que le mal se trouve dans cette convention collective du commerce. Et tout à l'heure, nous aurons l'occasion de faire face au président de la République, et nous allons réitérer notre engagement de l'année dernière, parce que notre seule doléance, c'est cette convention collective du commerce. Nous allons lui dire de vive voix que les salariés qui sont dans le secteur du commerce vivent dans des conditions difficiles avec des salaires misérables. Certes, je l'ai dit tout à l'heure, la direction fait des efforts, mais il fait à son mieux, parce qu'il essaie aussi de faire de telle sorte que son entreprise continue d'exister. Mais la seule solution qu'il peut y avoir pour qu'il y ait une augmentation conséquente, c'est qu'il faut que l'État parle avec le patronat privé pour revoir cette convention, pour que les salaires soient rehaussés. Et que, voilà, Sara aussi, Néna, nous remercier direction qui, vraiment cette année, effort yi nga xamante ni def na ko ci augmentation de salaire, ci reclassement catégorie yi, mu wax ñu ni ñi nga xamante ni nekkoon nañu ay caissière nekk à la catégorie 5 ñëpp yégal nañ leen catégorie 6. ñi nga xamante ni aussi tamit nekkoon nañ fi depuis 2000 ba 2021 te nekkoon ci catégorie bu ndaw yégal nañ leen ci catégorie bu mag, mu ni loolu effort la bu direction def, donc il faut que bis yu mel nii dañ koy saluer, dañ koy magnifier. Wante nee na loolu doyul, parce que tey dëkk bi ñëpp xam nañ ni la vie elle est chère, ñëpp xam nañ le pouvoir d'achat des travailleurs est très faible, kon donc day jar aussi ñu gën leen a ñaaxaat yéen ñi nga xamante ni yéen a jiite société bi, te tey suñu DRH bi madame Diallo di ci def liggéey bu mucc ayib, ñu ngi nee na mu ngi lay ñaax nga gën a jàppale personnel casino pour que tey jii salaire yi mën a gën a ñoŋ, pour que nag à la fin du mois nga mën ci fay sa location, mën ci dundal sa njaboot, mën ci am as tuut boo xamante ni di nga mën a xalaat ni ëllëg kat war ngaa am kër goo dëkk ak sa njaboot. Parce que nag boo xoolee la plupart tey des travailleurs ñi fi nekk yëpp ñi dañoo luye, ñii ñu ngi ci këru jàmbur, ainsi de suite ainsi de suite, te ku ci nekk fi ngay liggéey fa nga mën a suturlawoo pour mën a au moins
am une vie meilleure comme ni ko yeneen entreprise yi di amee donc di amaat mbégte ak contentement di teewaat fii di remercier encore à mon nom le collège de Damak en tant que coordonnateur de ce collège bi ñu ngi leen di gën a ñaax di leen gën a encourager ngeen xam ni mission de délégué nekkul benn mission bu yomb mais sachez que c'est une mission très noble parce que rien n'est plus noble que de servir les autres au mieux yàlla daf koy wax nee na ki ma gën a bëgg ki ma gën a fonk ci sama jaamu yi mooy ki nga xamante ni day œuvrer pour moroomu doomu aadamaam kon loolu dafa am importance beneen message bi nga xamante ni nee na moom lay tëjee mooy di ñaax les travailleurs parce que travailleur bi nga xamante ni dafa bëgg aussi ñu xeexal ko day nangoo wàccoo ak li nga xamante ni mooy règlement intérieur bi kër gi tëral et ça c'est important di ñëw heure respecter sa heure dugg respecter sa heure wàcc li nga xamante ni sa yoon nekk fa nga bàyyi ko fa ku mel noonu buñ la tooñee da ngay neexal layal wante boo respecté wul loolu ngay tooñ doo neexal layal te da ngay sonal délégué du personnel donc di ko ñaax suñu bopp en commençant nous par les délégués di ñaax personnel bi yëpp di remercier directeurs yi ci seen mobilisation ci seen taxawaay aussi tamit di leen wax ngeen gën a gëstu personnel bi ngeen gën a di diisoo ak personnel bi gën leen jàppale comme ni ko maman ki ne waxee asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu ñëw ci heure wàcc ci heure jàmm ak salaam ñun nag li nga xam ne moom la ñu gën a laaj mooy l'augmentation des travailleurs les retraités ak l'augmentation du transport ñett yooyu la ñuy wax ñett yooyu daal la ñuy wax pour ñu def ko travailleurs yi ndax augmentation des salaires da ngeen di xool léegi kenn ku ñuy fay léegi rek balaa nga egg kër ga rek xaalis bi jeex na doo xam foo ko def transport bi aussi motul 20 800 lan la on a demandé 50 000 francs am na ñoo xam ne xëy na am nañu lu ëpp loolu. Je vais également dire des remerciements à l'endroit du présentateur M. Diédhiou qui franchement a fait pour nous ce qu'on n'a pas pu faire, nous organiser cette cérémonie qui nous est très chère. Aujourd'hui, il me fait l'insigne honneur de prendre la parole à cette cérémonie de célébration de la fête du 1er mai, en l'occurrence la fête du travail. À cet égard, à mon nom personnel bien sûr et au nom de toute la direction financière, je vous souhaite avec un réel plaisir et beaucoup d'émotion, je dois l'avouer, les bienvenus. Vous me permettrez tout d'abord de rendre grâce à Allah subhanahu wa ta'ala qui de sa bonté incommensurable nous a permis à nouveau de nous retrouver en ces lieux après des années d'absence. Absence due particulièrement à la pandémie Covid-19 et à beaucoup de restrictions sanitaires. Ensuite, nous adressons tout naturellement nos chaleureux remerciements à la direction générale, à l'endroit de M. Christophe Petit, et à travers lui la direction du groupe Mercure, dont le PDG est M. Adnan Oudrouge, pour n'avoir ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement très important pour les salariés de la Damak. Vous me permettrez également de dire ici toutes mes félicitations, mes encouragements à l'endroit de tous les gens qui ont eu à faire des discours, à commencer par le coordonnateur M. Mamour Diagne, Madame la DRH Aminata Diallo qui a bien voulu vendre son nom, donc Madame Diallo, donc les membres des centrales syndicales. Merci à vous d'avoir rehaussé de votre présence et de vos discours, en tout cas cette cérémonie, qui est dans le temps de l'histoire et dans l'esprit de la fête du 1er mai. Pour ces discours de plein d'enseignements, de sagesse, de perspective, ensuite, pour le rôle très important, parfois salutaire, que ce collège des délégués, dans cette histoire commune de la Damak depuis des années, et bien des années, aux côtés des différentes directions, pour le même très constant objectif, c'est-à-dire le développement de cette boîte, ainsi que l'amélioration continue de la situation des salariés, malgré parfois des contextes très difficiles. À ce sujet, je voudrais dire, vous avez battu plus ou moins, c'est mon commentaire, la direction générale, parce que ça fait 6 ans que je suis à la Damak. Il n'y a pas une fois où j'ai fait des virements de dividendes à l'endroit du PDG, mais j'ai eu à faire quand même des augmentations de salaire. Donc je pense que mention spéciale à la délégation pour votre travail et votre courage. Pour revenir à notre sujet, il n'en demeure pas moins certain que cette traditionnelle fête du travail est un rituel que j'ai constaté à la Damak depuis que j'ai intégré le groupe.
est très certainement bien avant cela. Cependant, cette fête revêt indéniablement cette année un cachet très particulier, car nous permettant non seulement de magnifier les vertus du travail, tant spirituel et psychologique. Quand je parle de spirituel, c'est pour les polars, physiologique, c'est pour nos amis sérères. Je pense à Charles Sarr. Mais également d'honorer ceux d'entre nous qui ont fait valoir le droit à la retraite, amplement mérité, après de nombreuses années de vie professionnelle remplies de bons et loyaux services pour le succès de la DAMAC et de son personnel. À ce titre, la DAMAC profite de cette occasion pour vous rendre un vibrant hommage devant vos familles, vos proches, vos amis. Aujourd'hui, alhamdulillah, Allah vous accorde la chance de clôturer ce beau chapitre de votre vie de fort belle manière. Vous avez partagé avec nous, vos collègues de la DAMAC, par ailleurs votre deuxième famille, les plus belles années de votre vie professionnelle, faites de sacrifices, de renonciation, de détermination et beaucoup de professionnalisme tout court. Nous faisons ainsi profiter de votre générosité, votre richesse humaine et sociale. Pour cela, nous prions pour vous afin que vous gardiez une santé de fer et la capacité d'entamer une belle reconversion dans une seconde vie professionnelle, car l'oisiveté est le pire ennemi de l'homme. Il faut noter enfin, comme disent les Anglais, the last but not the least, il y a certains d'entre nous également, toujours actifs cette fois-ci, que la DAMAC a décidé de mettre à l'honneur par l'attribution d'une médaille du travail pour distinguer leur loyauté, leur dévouement professionnel et leur collaboration exemplaire. Cette cérémonie du 1er mai est également le lieu de remettre beaucoup de choses en perspective concernant la DAMAC, à savoir la dynamique de la société, les objectifs ainsi que les défis qui nous interpellent tous. Et à cet effet, parmi ceux-ci, il faut noter que nous évoluons dans un environnement très concurrentiel avec de nouveaux intervenants sur notre marché et pas des moindres parfois, et surtout avec des moyens colossaux. De grands groupes français, des Indiens, des Chinois, des nationaux, j'en passe, qui effectivement prennent d'énormes parts de marché et exercent par conséquent beaucoup de pression sur nos rentabilités, sur les rentabilités déjà très faibles du secteur de la grande distribution, malgré souvent un chiffre d'affaires étal. Et je ne parle pas de notre environnement légal, administratif et douanier qui devient de plus en plus contraignant à l'égard des PME que nous sommes. Entre contrôle fiscal, douanier, social, qui rythme nos quotidiens et qui commande que nous soyons beaucoup plus proactifs dans ces domaines. J'ai fait 6 ans à la DAMAC et j'ai eu à piloter 2 contrôles fiscaux pour l'ensemble du groupe. Et ce n'est pas moins de 3 milliards. Pour vous dire que les obstacles sont là, mais on va continuer d'avancer, Inch'Allah. Au demeurant, nous avons un bel outil de travail qui est notre beau et large réseau de magasins, casinos et utiles, ainsi que beaucoup d'expertise et de savoir-faire qu'il nous faut continuer à sauvegarder pour arriver toujours au final à faire la différence. Toujours dans cette même lancée, la direction générale, avec l'appui du groupe Mercure, travaille sur un projet important d'investissement de construction d'une centrale de boulangerie qui devrait nous permettre de compléter notre offre de service, encore une fois, surtout à l'endroit des serrères qui aiment bien le pain. Elle travaille également sur la transformation du casino SAM en Super U, et ceci devrait nous permettre de diversifier notre offre sur une belle enseigne, et toujours ceci pour une enveloppe globale de plus de 1,5 milliard. Nous concernant nos salariés, il faudra continuer à encourager la générosité professionnelle, le partage dans nos rapports entre collègues et bien sûr insister sur la formation pour renforcer l'employabilité de nos salariés afin de rendre leurs interventions plus efficaces, plus justes et plus efficientes. J'en prends pour témoin le discours de la représentante des retraités, Madame Kinendior. Certes, on ne se connaît pas, mais son discours m'a beaucoup frappé. Il faudrait quand même qu'on développe un état d'esprit positif dans les magasins. C'est-à-dire, effectivement, les gens les plus anciens doivent apporter le soutien dans la formation, dans les conseils à ceux-là qu'ils forment, à leurs jeunes frères, à leurs jeunes sœurs. Ne pas forcément laisser tous les sujets au niveau du bureau du DRH ou bien au niveau du bureau du directeur général, parce que c'est jamais bon. Tant qu'on peut le faire dans les magasins, je pense que c'est mieux. Dans les limites
de nos prérogatives et de ce qui est acceptable et de ce qui est toléré par le règlement intérieur de la DAMAC. En définitive, je suis sûr que tous ces défis, aussi immenses soient-ils, seront sans aucun doute relevés par la contribution de tout un chacun. Continuons à être courageux, remobilisons-nous, osons avancer ensemble malgré parfois nos divergences que nous arriverons certainement à dépasser par le dialogue et l'échange, mais également dans le respect des attributs de chacun pour le bénéfice de la DAMAC et de ses salariés. Mesdames et messieurs, les récipiendaires des cadeaux et de médailles de travail, vous renouvelant pour finir mes sincères félicitations, je remercie également tout le monde, nos invités, chers collègues, tout le monde, et je vous dis bonne fête du 1er mai. kontaan nañu lool pour tax fii tey wax ak yéen kontaan nañu lool pour toog rek di jël air. Pourquoi? Parce que man dey wax fa dëgg ne yàlla bi ma liggéeyee ba ni ma bàyyee ba ni ma toogee ba tey jii laa gis ndaje mu mel nii ci 1er mai. ñàkkul nag yéen seen allure xeeb ngeen ko waaye yéen a ngi daw keme lii lébu di wax mu ngi bëgg a ndeng na ngeen ndeng parce que mag ñi day wax ne lu dul jàmm ak gën te yéen a ngi ci jàmm. ma gis ay travailleurs yu yéene seen moroomi travailleur yàlla def leen njiit ñu wax ba jooy. ma gis travailleur bu daan ànd ak travailleur comme moom te tur yi ma dégg ku jigéen la mu wax ba jooy. waa lii mooy jàmm. yàlla lii la bëggoon lii la waxoon ku ko deful tam yéen a ngi koy def fii ngeen toog ba mu laataa nekk saam man boobu temps maa ngi koy romba di dem ab tam la woon tam mooy fu amoon ay koko amoon toujours ndox biir si biir anam yi sax soo fu ñëwee da ngay fekk ndox ay fruits rek a fi nekkoon su yàlla ëlbatee programme bi def fi boutique bu mag a mag a mag bu ñuy jaay ay fruits yooyu ñu xam ne yàlla def na li gën wan nañu bu yàgg ne boutique lay doon parce que boobu fii yëpp am na ay kër ñoo naan nabbeeg Sambata Ndiaye ak parti par là yéen ngeen ñëw taxaw tey jii toog fi ndaje mu mel nii si alxuraan si lii nga xamante ne moom la yàlla wax mooy ba nu fi toogee ba léegi nu muy bindal yiw yàlla nañ ko bokk ak ay ndey ak baay ak maam góor gi sëriñ buubu waxoon ma ne góor gu bari xam-xam mu ne ma yàlla ku mu bëggul fay du la liggéeyloo yàlla bi indi leen dégale leen indi leen ngeen ànd ci jàmm kenn ku nekk am matricule ngeen toog bay miinante soxna si fi jaar ne téyante leen miinante leen ànd leen ci jàmm man suma papa ñu bari dinañ gis may wax mbokk rek ku ma nuyu mën a la mbokk parce que sama papa daf doon insister chaque jour su ma teewee mu libre wala ma romba toog na leen ñu ne mu ne kaay ma yow ne bariw leen téyante leen a ngi fàttaliku ajjuma la ma mujjee wax bi balaa ajjuma mu dem ba sax waaye wax boobu dafa nekk lu nga xamante ne ñun ñëpp dañ si war di góorgóorlu parce que lii ñuy toppa naan ay tërër liggéey bi dégg ngeen soxna si fi mu démarré fi mu egsee mu ngi commencé si dama sonn dama nii di kaas di kërti mais mu nga terminé si alhamdulilahi rabbil alamin
loolu moo mat a ñaan départ garaawul forcel ba xam yàlla lu muy indi fii ngeen toog am na ku jël parole léegi mooy borom si këm boobu kaa seen tantul seen Secka waaye yow kii xamoon na ne suñu mbokk la parce que si këm ba jekk boobu mu daal di taxaw rek daal di ne voilà nanu suñuy directeur gis nga wax boobu bariwul loo koy fekk société yi nañu waxante dëgg rek nit ñu baax ñu yiw la yàlla tànn indi leen fii ngeen toog ensemble nanu comprendre ne goot mooy dawal ñoom ñii nañu dégg seeni wax nañ si xalaat nag parce que rasulullah bii mu laataa dem dafa wax ne yàlla si boppam li mu digle mooy nanu yërëm ñi ñu ilif tey julli waxtu yu juróom am na ko wax léegi sunu mbokki catholique yi ñuy wax waaw ay téere la téere ba nekk daxa jalax teg bon bu nu goronte bu nu jëwante bu nu nekk fii kenn ku nekkay xeeb sa moroom parce que lii fi tey entreprise yi ba tey goot la yàlla nanu yàlla dolli ngeen toog fii ba àll te bay doom di remplacer yi c'est lii am nag mooy yàgga fi moo ëpp doole lépp yàlla miy dara teewul yàlla na leen may yéen ñii nga xamante ne yéen yi gisante ci service bi yàlla may leen kenn ku ci nekk mu dund plus de 122 ans bu ñu dundee 122 ans yàlla wisaat leen 9 ans muy 131 ans bu yàlla defee loolu yàlla na leen yàlla wisaat wis ga nag naka seet rek na commencé ci juróomi at jëm kaw parce que lii ngeen nekk su ngeen ko bàyyiwulee àjjanaay seen kër parce que Sénégal bu nu seetee rek mag ñi ñaan nañ lépp defar nañ lépp monsieur Ba comprendre naa ko baax parce que xam nga gaa ñi ñëpp ñoo la ëpp doole bu nu toogee daal di la gërëm sant leen yéen direction comprendre leen ne chance la directeur yi ngi taxaw ci benn société bëgg ko remercier ñàkkul mu ngaa bëgg a taskare ak ci coono sax mais nit ñi duñ ko gis yàlla muy dara teewul yal na leen yàlla dolli sutura ma leen di wax nag benn affaire boo xamante ne madame Diallo mii ku baax la maa ngi doo gis am njaañeen bu baax waaw parce que am njaañeen li ma ci xamoon professionnel lañ ci lekk ak yooyu gis naa sax ñaari njaañeen yu am njaañeen bu xeex ak beneen faaleen mais lekket gi ñu yoroon lekket ak laax ga ka nekk da ci téye woon loxo te dara tóoruw si te xeex ba terminé na ci jàmm ak salaam loolu nag xam nga dafay garaaw léegi fi mu nekk nii parce que nii mu defee mu ni am solo la deeras ku nekk xam na luy deeras ma toog fii yéen seen boppa yéen a ko gërëmal seen boppa ku baax la madame Diallo yow it yàlla daf la teg ci ne terrain boo xamante ne moom nga nekke muy ñii la gërëm daaw buñ la xaw déwén redoubler sa effort su ko defee ñii mën a nekk ci jàmm yàlla bindal la yiw parce que lépp loo defal sa mbokk kat yiw la madame Diallo yàlla na la yàlla dollee xiir ci boppam jàppale la ba lii nga xamante ne ñoom travailleurs yi yàlla nañu ko am ci jàmm ak salaam monsieur Ba boo demee ci directeur nekk ak ñii sifflé nañ sifflé di sifflé mooy nan leen dafa dolli li teraanga xam nga travailleur c'est normal nag laaj c'est que ñu man non waaw parce que xam nga dafa am solo parce que Modou apparemment bu ma nee wax gën saa néew gën saa bëri 1 an la fi def waaye yàlla def ko mu nekkoon ci nit koo xam ne nit ku nangu ku bëgg liggéeyam ku respecté liggéeyam yoon bi mu doon dem da doon livrer chauffeur la woon fii entrepôt da daan def livraison di dem di dellusi mais képp ku daan dugg ci oto Modou Ndiaye li wax naan ndogal bu ñëwee
du jaas dee bu ñëwee du jaas mais Maodo ku dëpp daan dugg ci otoom da daan moytu ragal tali moto boo ko bëggee gën a gaaw mun la demal man ay yoon daf may yóbbu mais oto bu ko bëgg a gën a yàkkamti mun la demal moto bu ko gën a yàkkamti mun la demal waaye dogal ni ci shahid la dee mooy ci tali la dee kon bu nekkoon loolu rek moo koy yóbbu ak effort yi mu doon def yëpp du dem mais yàlla bu bëggee bu soxlaa ku bëgg ñàkk yàlla def ni dañ doon liggéey ak moom yàgg na fi yàggu fi mais def na fi loo xam ni day faawan baawaan respect la joxe woon joxe cër nangu liggéey ñëw du yàkkamti ba mu ni ko allo mun ma kooku madame daw se na bu yàgg te noonu lay defal directeur yëpp ñëpp mën nañ ko seede ni ma seede bi may def ñoom ñëpp mën nañ seede loolu kon ma deser na ko lii ci à son nom ma deser na walla ñi dem ñëpp parce que ku dem aussi dem nga mais yaa ngi suñu xol mais man dama choisir moom parce que bi mu demee yàggul c'est au mois de novembre c'est récent il nous a quitté bi muy jot embauché je l'ai embauché au mois d'avril presque boo compté avril ba novembre yàggu fi kon li mu doon wës ak te li mu doon daw yëpp pour njabootam la woon mu jël soxna bu ndaw loo wax mu la madame sama madame ba jour bi muy dem la veille 2 jours après daf ma woo ni ma madame sama facture madame dafa waroon def opération mun ma facture yaa ngi nii indil naa la ko sa biir parce que dama génn mun ma defal ma lijjantil ma waa IPM bi remboursé ma pour sama jabar loolu laa mujj waxanteeg Modou 11h mu dem livraison Almadi 14h yàlla def mu am accident boobu 3 jours lañ ci teg mu dem kon mi ngi noonu munu lu metti dee yëpp metti na waaye bu Modou metti na nu ñun ñëpp ñu wax ngeen ñaanal ko fa mu dem gënal ko fi mu jógee moo tax diplôme bi mënu ma ci woon bañ a wax parce que daf nu marqué ñun ñëpp on a tous pleuré le décès de Modou Ndiaye nous tous même tubaab bi petit bi ma ko waxee dafa yuux ni ma madame tu m'as dit qu'il a fait juste un accident je lui dis oui on a vu les images on savait que c'était dur c'était difficile kon mënu woon mucc kon ñu ñaanal ko ci bis bi ñu profité ñaanal ko njabootam gu ñu fi bàyyi yàlla teg ci loxoom di ñaanal soxnaam soos yàlla defu sax mu am bant kon amul fu ñu koy xoolee ñu ñaanal ko mu am xolu muñ ñaanal yaayam mu dëgëral ko parce que bi ñu fa demee aussi mag la woon waaye dafa jooy mu ni Modou fii la tëddoon ci man semaine bi passé la fi jógee kon dafa ma doon tàggu kon nga xam ni kooku defoon na liggéeyam yépp comme si dafa préparé woon boppam kon gën leen ko ñaanal bu baax a baax léegi son frère est là Mansour si tu peux venir on va te décerner le diplôme ça va être difficile mais on va être forte. Je pense que damay woo monsieur Ba mu ñëw bokk def naa ak Diagne. waxtaan bi neex na am na solo parce que waxtaan bi génnul esprit feetu 1er mai feetu 1er mai feetu travailleur ñoom ñoo ko moom liggéeykat yi ñoo ko moom donc ñoom lañ ci war a sargal donc jotaay yi tey cérémonie bi yëpp ci cadre boobu la sargal leen en même temps également dégluwaale seeni tabat donc incha allahu taala dinañ ko jottali directeur général bi te aussi dinañ engagé ay réflexion par rapport ak points yi nga xam ne ñoom dañ ko soulever incha allah comme ça ñu xool luñ ci mën a lu mu gën a gaawee andi ci ay saafara. waaw donc comme ni ma ko waxee ci discours bi rek donc ñu gën a remobiliser wu xam ne fi mu toll nii marché bi nekkatul ñun rek ñoo fi nekk donte ñoo ko jiite maanaam wàllu grande distribution ci Sénégal Damak moo ko jiite ak enseigne ak score bu njëkk ba Printania score enseigne casino actuellement enseigne U yëpp ñoo koy exploité mais aussi marché bi dafa may gan te gan yi fi ne aussi am nañ doole donc bu ñu ko waxee pour juste interpeller encore davantage le personnel pour ñu gën a mobiliser wu li nga xam ne aussi jot nañ ko liggéey ci wàllu acquis donc ñu taxaw gën ko dëgëral ba mu ndax kër gi jëm kanam parce que bu jëmee kanam aussi ñëpp la jëmal kanam donc du actionnaire yi rek du direction générale rek je pense que ñëpp aussi ñi nga xam ne yàlla def na ni tey fii la ñuy dégg nga maam jëlee seen sutura ak seen teraanga moo bi ñoom lañ koy jagleen ñu dolli taxawaay gën a gëm seen bopp gën a gëm liggéey bi gën a jàppalante nekk si benn solidarité boo xam ne ku nekk ak nga mën a jàppale sa morom comme ça je pense que bu ñu defee noonu rek affaire bi dina jëm kanam incha allah. le 1er mai la li ñuy wax naan feetu travailleur yëpp la ñun ñu koy suñu entreprise di ko fête ay ati at ñu pérenniser événement boobu muy di ko présider muy cérémonie boobu ñuy def mais tey nag mu am cachet particulier cachet bu spécial mooy dama ci profité comme may DRH bi ma profité waale si defaale remise de médaille pour sama personnel bi nga xam ne nekkoon nañ fi bari retraité joxaale leen cadeau encore kon mu nekk événement bu spécial pour ñun et pour entreprise bi damay commencer sama remerciement ci sama direction générale en commençant par le directeur général monsieur Christophe Petit qui est absent du pays mais représenté par son directeur administratif et financier mooy monsieur Moussa Liba
ils n'ont ménagé aucun effort pour la réussite de cet événement. Merci encore à M. Petit, merci encore à M. Ba, merci à M. Denis, tous les responsables, M. Kouka qui est là présent avec sa dame, M. Materne, le directeur commercial, je n'oublie personne. Eux tous, ils n'ont ménagé aucun effort. Sans oublier le directeur de City Sport, moi, M. Hassan Salap. Moi aussi, je suis ci bis bu baax a baax waa City Sport ñoo nga fee di féete si côté bële waa Damak nekk fii waaye dafa ngarale ñaari ñëpp la boole jàppale nu soutien financièrement, il nous a aidé financièrement, M. Hassan Salap. Il n'a ménagé aucun effort. Je l'ai sollicité, les délégués l'ont sollicité, mais il a répondu présent. Kon dañuy magnifier loolu kon damay ñaan fi mu ñu wax sama kër gi yal na si yàlla tuur ndox mu sedd guy li ñu wut suñu kër gi suñu ñàkk bi ñu ciy tuur nga xam ne suñu njaboot lañ koy delloo yal na yàlla def mu saawaan ba fekk suñu njaboot yëpp mag ñii ma décerné ay médailles ñi nga xam ne am nañ ba grand tour ñi ñaan yàlla xale ñu jël roy su ñoom ba ñoom aussi ñu toog ba ma leen décerné loolu wala sama ki ma remplacé décerné loolu parce que travailleur loolu lay ñaan dem toog ba sa liggéeyukaay ba retraité man lay décerné médaille ba di la jox cadeau parce que lii dafa neex parce que ils sont venus avec leur famille mu nekk fierté mu nekk honneur mooy nga liggéey ba 15 ans de service ci benn entreprise ñu jox la médaille nga dem ba 20 ans ñu jox la médaille ba 25 ans ñu jox la médaille ba 30 ans ñu jox la médaille kooku c'est pas donné à n'importe qui kooku jom ak fulla ak ci kattanu borom bi moo koy def di ñaan yàlla aussi li nu mbébét ci sunu kër gi yàlla nañu yàlla kattanal di remercier particulièrement mention spéciale à mon personnel commençant par les délégués du personnel parce que jàppale nañ ma bu baax a baax ndax li ñuy wax naan ñoom ñoo ma héberger bis bi seen bis la woon ñoo waroon def lépp man dama waroon ñëw toog rek ñu daal di may recevoir mais dañ ma madame Diène lay boole ci bés bi kon boole nañ ma tout le monde chacun a mis la main à la pâte demee mention spéciale aux délégués du personnel mention spéciale à tous les directeurs des magasins maa leen di ñaanal bu baax a baax personnel bi moom aussi mention spéciale ñi fi nekk ak ñi nekk ci magasin yi di liggéey parce que lu ñu fàtte aussi nag fi ñu nekkee di féete am na ñoo xam ñu ngi ubbi seen magasin di liggéey parce que esprit professionnel moo leen wundu bëgg nañ suñu kër gi dox bu Auchan mu ma leen bañ a tudd mu jël 1% am ci environnement bi bu exclusive di jël 1% Carrefour di jël 1% pourquoi pas Casino kon ñoom ñu am volonté boobu ñu ne madame tey dañuy liggéey kon ba ñii di feetu ñun ñuy noos ñoom ñoo ngi ci magasin yi di ubbi di daan seen doole te loolu yëpp ci gafa kër gi lay dugg moom aussi nekkul fi waaye maa ngi leen di féliciter di leen encourager ni ñaan fête bi ñëpp kontaan nañu yal na yàlla kontaan liñ ci mbébét yal na ko yàlla ful ci njaboot gi yëpp waa gis fi jaraaf Youssou Ndoye muy xam fierté boo xam ni démb dama ko yónnee invitation jotu ko jot ma dem fa démb këram ci guddi te fekk naa ko mu jógee sa benn manifestation waaye damaa ñëw mun ma soxna si Diagne alama mbokka suba damay ñëw incha allah muy fierté ma ne ko du ma lébu waaye jaañu gaaye la te ba ma ñëwee këram dama fa fekk sama wasila ñi nga xam ne ñoom laay noyyee muy sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu man ñooñu laa gëm dugg ci biir saalam mu def fa Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ma ne ko yow jaraaf lii ma toogoon ma bëgg la dama suma la gis mun ma man ñii laa wéeru ñooy sama wéeruwaay te man fa laa bokk ndax Alpha ma yoro ak Fawad Wele ñu bokk ndey ak baay Alpha ma yoro moom meññ sama maam muy Farma Diop moom la taawloo mu jël Farma Diop mu jur xaar seek jur maam Farma Seen moo jur sama yaay kon man bu doon murid yi man damay nekk sëriñ ñu may jox addiya waaye samay maam moo ñaanoon loolu kon mu ni yàlla bu ma xàmmee sama njaboot ak sama taalibe kon ñun loolu la ñuy doxee lépp jaayee nañ ko taalibe waaye ñun si bi rek moo ni différence ak siyeen yi waaye lépp lu ñu am ca gaayee lépp lu ñu am ca Tiwaawan am nañ ci lu ko ëpp mais modeste la di wane ak taalibe fi may daanee sama doole aussi ak taalibe laa fi wane bëgg boole ñëpp bëgg ñëpp ab jàmm kon yàlla na yàlla defal jàmm ma bëgg am nopp garmi boo xam ne moo mën a dégloo soxla ñëpp yàlla kattanal ma ba mu mën a faj soxla ñëpp parce que kuy xëy si liggéey si boo moytu am nga problème boo bàyyi sa kër waaye yaakaar nga si madame Diallo boo ko wooyee mu fajal la sa soxla yaakaar nga ne boo ñëwee fëgg bureau madame Diallo mu fajal la sa soxla kon damay ñaan yàlla kattanal ma dooleel ma bàyyi ma ak njaboot gii ma yor ba lépp lu ñu bëgg ma mën ñu leen taxawal ñoo ngi wax ni retraite bi mu fi ñëwee ba léegi augmentation de salaire yi ñoo ngi koy def ci sama magistère la ko yàlla tuddee damay ñaan yàlla mu sax ndax salaire yi neen loolu la ko dox doyul ñaan naa bu déwénee ñu gën a am beneen lu gën a yokk du ma tàyyi si ñoom je suis là pour eux je suis là pour la direction je suis là pour tout le monde kon di leen ñaanal Mbacke yow tam jërëjëf ma nga jàppee ba tey bàyyi woo man ak yow yàgg nañu te chaque fois yaa ngi may relancer yal na la yàlla defal jàmm c'est lii nga yore télé bi nga yem yàlla nekk ci ay télé yu ñuy gis fu kawe